ok ñu ngi lay ziar. lay delloo ziar bu baax kay. waaye jàmm bu baax. sant nañu yàlla bu baax a baax. ah da ngay dee. sant nañu bu baax kay yàlla. mais tey dina ñëw Parcelles. waaw pour daal leen combat bi. Modou Ama. dañ leen si wax daal. waaw combat bi combat de l'année la combat du siècle ndax làmb ju mel nii yaakaar naa gëj na fi am ndax bés bi li mu laaj si diggante ñaari mbër yi mooy Modou Lo ak Ama Baldé ñu nekk l'un des meilleurs lutteurs de leur génération ñi nga xam ne dajoon nañ bàppat boobu jamono jooju ci li ma déggoon Ama Baldé ci kaw nee na jour la woon nee na jour la woon ñëwuloon pour bëree sax dafa àndoon ak ay xaritam ñëw si stade bi mu ñëwee si stade bi benn xaritam mu waroon a bëri turam laa fàtte nag boobu yaakaar naa peut-être mu ñëwoon a gaa ñu xaw ma ñu dara noonu dina jël njàmb bëri ak mu waaye bëriwoon nañ ñu mat 45 minutes ci li gars yi waxoon combat bi yàggoon na loolu moo di jël ko jël leer nañ ba am benn werante daan mu dem defar waat te yàlla def mu dugg ci làmb di bëri yàgg cëpp moo di lool ñeme ko lool ndax balaa muy bëri Malick Niang da doon tëpp moo di yàlla def tey jii guddi ñu war a bëree de 5 mu war a nekk combat du siècle Ama nag mbër la ndax ñi jëndee xaalis mbër kooku doo laam-laam yi nekk mbër kooku mbër kàddu la da ngay xool ci parcours waaye ki muy dajal kooku gaynde jàmbaar la musul yàq bés mën bëre lool yaakaar naa ci làmb gi ku ko dàq bëree fii man de gisaguma ko ndax jàmba daje na fekk jàmbaar yu bari mënoon a bëri lool ki mel ni Eumeu Sène première fois bu ñuy daje daan ko ci bëri deuxième fois bi mu xawaloo daje fi ak Balla Gaye mi nga xam ne mën na bëri lool waaye bu ñu sànn daje nag da ngay xam ne am góor yàlla la waaw maa ngi lay xaar nga laajaat na leneen. waaw mais li lay jot laaj mooy gis nga Ama wax ji bëri na lool parce que tamit wax ji bëri na lool ñii ne nañ moo doon Ama ñii ne Ama moo Modou léegi man li may laaj mooy combat boobu da ka ngay jëfal. waaw combat bi maanaam favori ci wàllum làmb amul ndax favori yi bëriwoon nañ fi lool ñi nga xam ne joxoon nañ leen favori ñi dem ba bés ba ñu daan leen Balla Gaye Yékini yaakaar naa Yékini mooy favori boobu Balla Gaye daan ndax làmb tey booy xool yëf yi 50-50 guddi ñu toll ni 50-50 ndax Modou ñëpp xam nañ ko ci bëri Ama ñëpp xam nañ ko ci bëri waaw bu dee ci wàllu mystique jamono ñu toll nii Ama moo gën a basé ci wàllu mystique. waaw mais man damay dégg ñu ne Modou moo gën a pare ci wàllu mystique. non pare ak basé bokkul mais pare ak basé bokkul am na ki nga xam ne moom xelam yëpp ci mystique bi la koy def yaakaar mystique ke même boo ko xoolee sax da ngay xam ne kii mystiquement pare na mais ke xelam yëpp ci mystique bi la ko basé maanaam. mais da nga jàpp ne moo gën a pare ci combat bi. combat bi dem ba bu ma gisee Ama di tous ma gis forme bu mu indaale damaa découragé woon mais lan moo tax nga découragé. ndax Modou li koy daan du wàññi poids da nga jàpp ni daal Modou. Balla Gaye bu mu koy daan bu mu sànni bi rek Balla Gaye combat yëpp Balla Gaye day dem li yokk poids liggéey poids te ci combat bu ñu liggéey bëri te luur yu bëri lu mu bëri gisuma ki nga xam ne mën naa wax dañoo tollu poids ñëpp dañ koy ëpp poids mais pour nga daan te ñu mu bëri ñu ko ëpp poids sax ñëpp daan na leen kon Ama bu ma nekkoon moom xam nga kan moo ko conseillé wàññi poids bu ma nekkoon moom combat bi moo doon liggéey poids ndax combat bi moo ko laaj. mais dama jàpp ne Modou moo gën a
Modou musul toog musul noppal compétiteur musul toog musul noppal te compétiteur pour nga xam mën bëreew dem naa si géej gi koor gi Assane moo doon téye taxam Modou mën na bëree 50 minutes di bëri bu récupéré mën na bëree 5 minutes di récupéré 2 minutes ñëw na nga gis ko ci am contact 5 minutes lay contact noppal 2 minutes te 2 minutes yi sax boo téye temps bi day yàkkam di la laaj tax temps bi mat 2 minutes yi mat kon xam nga foofu bëri compétiteur noppal dégg naa for naa ko ci ay nit ñu ne ma buy entraîné yàgg ci écurie bi bu paree foofu day def entraîné individuel mu ngi foofu compétiteur maa ngi lay xaar da laaj. maa ngi laaj dëgg Ama combat bi lan la ko jaral. combat bi jaral na ko lu bari ndax da koy lancé waat toog na 6 ans xam nga 5 ans xam nga 4 ans bëriwul ak sax la 4 ans bëriwul combat bi da koy lancé waat itam mu koy lancé waat ndax couronne bi te couronne bi bu xasee ba dugub Pikine bu ko Ama jëlee day tëjal Boy Niang buntu bi day tëjal Eumeu Sène buntu ndax duñu bëree seen biir te mu la bu fi jógee Ama la kii la war a dajal mu tudd Boy Niang la war a dajal. mais roi passé bi est-ce que pare na pour jël couronne. roi bi bon couronne bi xam nga lépp ci bëre bi la ndax ñun mii di wax fii li ñu ndëkkee li ñu reeree démb ci bëri sax bu ñu la ko laajee ci diggante bi fàtte nga ko li ñëw soo yàllaa ko xam bu dee pare na pour joxe couronne bi loolu yàllaa ko xam dañuy def suñu pronostic rek kenn ku ne sa jàngat bopp lay def xam nga sànq nee naa la boo gisee Ama démb ci open press bi damaa découragé woon ci forme état de forme bu ko gisoon damaa découragé woon ndax dama doon xaar leneen ci moom waaw. mais ni ma gisee dafa mel ni Ama yéegalee. non dama ni maanaam moom laa njëkk a dajal dama daj ak moom dafa am fu ñu daje damaa daj ak moom. ay am foo day Ama. dama daj ak moom laa njëkk a dajal boobu ba ma koy wax gars yi yàgg na 2018. man Ama la ngay topp daal non non toppuma ko saa yi xam nga sama couleur dafa baax Modou bi ñuy gisee daaw lañ Modou daaw laa ko teg daaw laa maanaam daaw laa nuyonte ko mooy ci koor maanaam dama ko doon séen mais daaw laa nuyonte ak moom mais Ama dañoo toog ndékkeendoo ci ëttu sëñ Abdou Karim jour jeudi la woon 2018 boobu laa ñëw def fekk gars yi fii ne ne benn grand actuellement mu ngi fii sax nekkoon na kii mais actuellement mu ngi fii man guddi ñu toll nii bu 2018 laa yow man guddi ñu toll nii Ama boo dee bëre ak Modou Lo Ama dina ko daal. il faut nga teg loolu. boobu ba ma koy teg ndax boobu da koo jëkkoon Ama yàgg na waaj. Ama jëkkoon na Modou. non jëkkoon na ko premier combat bi waxuma combat bi ne premier combat bi jëkkoon na. mais comme premier combat dañoo roi des arènes pressé. non bu ngay see xam nga loolu yàgg na ci làmb yàgg na ci làmb da nga gis mbër bu nga xam ne dañ lay jàpp te mu leer na ni jàpp nañ la nga uti yeneen prétexte waaye dama daan uti ay certificat médical ñu reporté combat bi nga dem defar waat xam naa ni ma lay wax nga dem defar waat mais Modou boo waree blessé man à 70% doomu ko woon waxuma blessé wul de mais boo waree blessé à 70% doomu ko woon waaw man lay fàtte. léegi yow man dama bëgg a xam ne Ama. yaa ci Ama wala yaa ci Modou. non dama ne ko tontu ma si loolu. waaw combat bi damay ci neutralité bi mooy li ma fësal. mais combat bu nga seetlu nag parce que nee nga day nga Ama. waaw te Ama sa waay la. mën su naa ma déggee ni nga waxee nii dafa mel ni Ama sa waay la. non mën naa cee neutre xam nga mën naa cee neutre parce que ñi ma dëkkal yëpp Modou Lo dañuy si wax. te Ama mais neutre parce que da ngaa war a wane ni. te Ama li ma boole ak moom mooy dañoo dajoon ëttu sama sëñ bi keppaar sama sëñ bi lañ dajoo. kon si sëriñ bu faral da nga war a faral ko. non sëñ bi wóor man leeru ma ndax sëriñ bi yaakaar ma day ànd ci wàllu bu bëree ay dara mën nga dem foofu lay ñaanal mais du wax ni mbër bi day daan mën na la ñaanal mën nga dem foofu wax sa soxla mu ñaanal waaw. mais parce que tamit combat bi jëlee na leen bu ne. waaw mais Pikine tamit combat bi jëlee na leen. waaw maanaam nag boo nee damaa war a def si combat bi man loolu du ma la ko nangu. waaw neutralité bi maanaam. warteef la ci man quoi. waaw tey jii nii mën nga dëkk Sénégal te doo supporter Sénégal. voilà mën nga dëkk Sénégal te doo supporter Sénégal mais boo nekkee ci ñi nga xam ne yëpp dañuy supporter Sénégal ngay neutre. mais maa ngi doon dégg ñu ne Ama dafa blessé est-ce que loolu noonu lu am la wala. non Ama
dëkkuma ak moom te gëj nañoo gisee depuis 2017 laa gëj a gisante moom kon mënu ma la blessure mënu ma ko confirmer yaakaar naa ñi ànd ak moom ci mel ni ay ménagère ak ay préparateur physique ak ay coach loolu ñoom ñoo ci mën a àddu waaye foofu moom am naa dañ koy bàyyi ñooñu quoi yaakaar ñoom ñoo ci gën a jekk quoi pour àddu ci mais dégg nañ wax ci bëri na combat bi ku nekk ngay wax Pikine la ngay wax Parcelles la ngay wax mais ana la ngay wax Pikine ak waa Parcelles. non combat bi fair play la combat bi comme nee naa la combat du siècle bu billet bi dem ba 200000 commencé 10 000 ba 200000 xamal ni combat boobu combat promotion la te wax ji mënul ñàkk ci combat bi waaw mënul ñàkk ci combat bi quoi. pareil d'autres boo demee Pikine dem mobilisation bi ñu def jéggi na dayoo waa Parcelles tamit tey ñoom ñoo aaye te yaakaar naa nañ mobiliser loolu ndax tey ci jour férié la ñu bëri duñ jigéen yaakaar naa nañ indi mobilisation bi taxu ànd ak seen mbër bi dungee ko ñoo stade ba mu kumbal waaw. te ana lan ngay wax ñaari mbër avant ak fair play rek fair play. sëñ bi léegi waxtaan bi neex na xam nañ fi nga féetee xam nga léegi da ngay def si gouvernement bi lii daal di leen laaj waaw sama code bi ñu mooy fair play ndax mbër yi ñooy mayante xaalis li muy topp seen ginnaaw nañu discipliné wu xam ni làmb bi yàggul discipliné wu combat Ama Baldé Malick Niang bu combat bi desee 3 jours la Ama Baldé xam ni Malick Niang di jaayam la combat bi jeex na Malick Niang dañoo def geste bu gàtt geste bu nice nuyu ko saafante ak moom nga xam ni Sénégal kii gañ ak ki mënta gagné ki mënta daan moromam dañ xam ni c'est le Sénégal kii gañ de jeunesse bi discipliné wu mobilisé wu dem stade ñu bañ a yàq non violence Modou Lo daane wala Ama Baldé daan ñu remobilisé waat ñu di soit ci kër yi kii fair play ak kii discipline moom laa ñaan jeunesse bi. waaw sëñ bi sa kàddu rafet na ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu ngi la bëggee bu baax a baax ñu bëggee waa Parcelles ñu bëggee waa Pikine beneen production bi moom jaaroon rek ñu ay yeneen xibaar yooyu ay yeneen xibaar message yi lay jaajëfal bu baax a baax a baax